asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. yal na yàlla defal nu jàmm, ñu dégg jàmm di gis jàmm. maa ngi koy dalek sëñ Abdou Latif nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn ku dégg sa tur ku ko déggul yéen yëpp maa ngi leen di boole bi nuyób lislaam bi mu di asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi, hadasun fi Gaza, annabiyu yati ila jarixin fi lmustashfa. dañoo wax ne ku gëm xaybu ñu won la xaybu. waxuma ku gëm xaybu xam xaybu, waxuma lool de, ñaari baati bokkuñu. waxuma ne ku gëm xaybu xam xaybu, waxuma loolu. dama ne ku gëm xaybu ñu won la xaybu, loolu laa wax. gis xaybu nag ak xam xaybu duñ benn. waaye léeg-léeg ay mbir di xew ñëpp ànd ca, te naam lu demee noonu mën naa xew ñu weddi ko. li tax maanaam vidéo bi ngeen jar naa déglu, dama amul jotu traduire ko lépp, waaye kon dinaa ko traduire, waaye dinaa ko dagg wax ci li ma ci ñor. ilimaan yii di xutba dafa wax ne geeru Gaza bi jamono yi ñu paase dafa am xale bu tudd Muhammad Fouda ab misil moo dal ci wetam, dagg loxoom di jooram, dagg ñaari tànk yi, mu dese loxoom càmmoñ bi. ñu yóbbu ko ci hôpital yi ñuy fajee ñi blessé. nee nañu yóbbu ko réanimation, fa nga xamee ne fa la ñuy yëpp ñu lottu ña ba mu xëqi. ne mu ne ñu ne mu am ku ñëw dugg ci hôpital bi, kenn xamu ko nag. mu topp nag faculté yi par maanaam gox yi par gox yi ci biir hôpital bi. fu mu dem taxaw ne leen, ndax yéen fii ngeen féete turu ku tudd Muhammad Fouda amu fi? ñu ne ko déedéet. mu demaat feneen. waa ji daal ñu ngi ko gis mu kaala gu rafet, doon nit ku rafet di wër. fu mu dem rek ne waaw yéen côté bii ngeen féete di faj seen registre bi ndax ku tudd Muhammad Fouda newu ci? ñu ne ko déedéet. mu continuer dem. nee na mu ñëw nag ba foofu nga xam ne fi la ñuy defee opération ñi seen tànk yi dagg ak seen yëf yi. mu daal di ñëw ci seen bureau, daal leen di nuyu ne leen, waaw ndax fii dugaluñ fi entré wuñ fi ku ñuy wax Muhammad Fouda? ñu ne ko ah kay, Muhammad Fouda de ma nga ca biir saal ba ñu ngi koy faj. mu ne ndax mën naa koo gis? ñu ne ko waa demal, docteur yaa nga foofa. docteur bi mooy nettali de, te moom nee na am na ci vidéo, ndax ñoom dañoo am ay caméra de surveillance. am na ci vidéo moom docteur bi. nee na mu ñëw nuyoo ñu fay ko. mu ne ko yow yaay Muhammad Fouda? mu ne ko waaw. mu ne ko ndax xam nga ma? mu ne ko déedéet. mu ne ko Muhammad Fouda yonent yàlla Muhammad moo ma yónni. yonent yàlla Muhammad nee na
yàlla gërëm na la moom itam gërëm na la yonent yàlla Muhammad nee na yàlla gërëm na la moom itam gërëm na la ba muy ñetti yoon mu daal di ko woon gannaaw dem. bu fekkoonte ni Muhammad Fuuda dafa nekk ci hôpital ba ñetti fan ñaari fan benn fan ñeenti fan waa ji ñëw mën nañu wax ne waa ji ay pexe lay def mais bomb ba dal na loxoom di jël ba dagg na ci saase ak tànkam ñaari tànk ya ambulance ñëw na ko jël yóbbu ci hôpital ba waa ji ñëw dugg di wër di dugg di wër di laaj di dugg di wër di laaj di dugg di wër di laaj ba yegg ci Muhammad Fuuda ne ko yow ndax xam nga ma mu ne ko xawma la mu ne ko te du yow yaay Muhammad Fuuda mu ne ko waaw mu ne ko yonent bi moo ma yónni ci yow nee na yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la loolu nag lu yéeme la xeexu gase bi lu nekk am na ci koo xam ne day xeex bañ dur ko bal mu daal di sujjóot noonu lañ ko fekk sujjóot bi noonu la faatoo am na ci koo xam ne dafa blessé ñu bu ko hôpital ba muy sukkuraat mu tàllal baaramam di jor bi mu daan taayaa ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah daal di génn àddina waaye ne noonu lañ ko suulaale de bu mu ko yëkkatee ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kenn mënut a delloo loxo bi même buñ ko defee ci biir malaan mi soo dindee takk bi rek booy dindee takk malaan mi rek loxo ba jógaat jëm ko def nam ko defe woon ba muy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba noonu lañ ko suulaalee am na ci koo xam ne da doon xeeñ misk ba niñ ko suul ñu gëmoon yàlla ba léegi yàlla ngi leen di woon la mu daan woon ñu gëm yàlla yal na yàlla tënk ci jub tënk sellal